asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam ñu fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan wu gàtt bu jëm ci mbirum professeur Cheikh Omar Diagne ak ni nga xam ne noonu la mbir mi demee ba mu mujjee teeri je fee nga xam ne mooy ca rëbës ci kaso bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gaaw ko fa génne moom ak mbooleem ñi nga xam ne teg nañ leen fa loxo insha allah. waxtaan wi nag dafa jëm ci ñaari tomb rek benn bu njëkk mooy ku ne xam ne ni Cheikh Omar Diagne dañ koo jaay doole tooñ ko tëj ko ci loo xam ne ku déglu avocat yi ak li nga xam ne moom lañ ci wax da ngay xam ne dañ koo tooñ jaay ko doole ndax mbirum diffamation amul kenn koo xam ne mos nañ la ci tëj te bu doon am na ñañ ca war a tëj gis nañ ni ñu baree bari kon dañ leen ci tëj ndax def nañ ko ci anam woo xam ne sax moom ni mu ko defee wuñ ko noonu te aslan moom defu ko waaye dañ koo jaay doole te ki ko def waxoon na ko kooku nag dafa ànd ak nguur moo tax mu am sañ-sañ boobu. beneen tomb bi ci topp mooy yenn mbokk yi nga xam ne dafa am taxawaay biñ ci am taxawaay boobu nag mu nekk lu ñu bett lool ndax xaaruñ ko woon ci ñoom. bu ci jiitu mooy Cheikh Omar Diagne ku ne xam na ko ci xam-xam xam na ko ci pas-pas xam na ko ci xeex li nga xam ne mooy lu bon fexe jëmbat fi lu baax. loolu yóbbee na ko ba mu bokk ci kuréel bi nga xam ne moom la ñuy wax ànd sàmm jikko yi mu nekk ci am ci taxawaay bu am solo ku déglu membre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kuréel boobu noonu ak témoignage yi nga xam ne moom lañ def ci moom da ngay xam ne Cheikh Omar mi jàmbaar la woon ci kuréel boobu noonu. ku yàgg seetlu doxinam ak waxinam tamit da ngay xam ne ku bëgg lu baax la ku yàgg xeex la ngir lu baax sax fi ci réew mi ak ci doomi réew mi. léegi nag liñ ci seetlu mooy dafa am ñu jóg taxaw. ñoo xam ne dafa mel ni mbir mi dañ cee kontaan da leen a neex ndax kuy xool réseaux sociaux yi ni muy demee ak yenn mbokk yi nga xam ne dañoo jël Cheikh Omar Diagne di ko diaboliser mel ni ñu kontaan ci li nga xam ne moom moo ko dal. avant tout d'abord man damay faral di wax ne ab jullit bu ñuy jëlee mbirum parti ak tariqa ak yi ñuy demee yëpp tegee ko ne ab jullit sa mbokkum jullit loo leen wute gis-gis dara warul dal ci kawam ci ab nakar woo xam ne bu daloon sa kaw wala mu dal sa mbokk dina la metti lool mu dal ci kaw sa mbokku jullit boo xam ne da ngeen wute gis-gis wute pas-pas ci yenn yi nga ciy kontaan loolu feebar la boo xam ne mu ngi suñu biir te dañ ko war a xeex. bi ci topp li ñu ciy leeral mooy Cheikh Omar Diagne dafa am gis-gisam am ay position yi nga xam ne ay position boppam yu personnel la mu koy faral di wax di ko doxee mu nekk lu mu gëm mu nekk li nga xam ne noonu la gisee yenn mbir yi. loolu nag ku ci wuteeg moom da nga koy weddi wala da ngay def ak moom waxtaan ci li nga xam ne day tegu ci ay argument ak ay loo xam ne xam-xam moo koy lal te mu yem ci waxtaan bi waaye mu bañ a àgg ci xol yi. Cheikh Omar Diagne du noonu benn tariqa ci tariqa yi fi nekk au contraire lu nit ñi di wax nga xam ne daanaka lu ëpp ci nit ñi dañuy naan dafa am benn tariqa bu nekk fii ci réew mi Cheikh Omar Diagne seen noonu la wala du wax lu baax si ñoom te loolu aslan amul ñun gisuñu loolu ci Cheikh Omar Diagne te bu loolu amoon it Cheikh Omar Diagne lan la mën a wàññi ci tariqa muridiya wala tariqa tijaniya bu ci noonoo woon benn kilifa war a mu noonoo waa tariqa boobu lan la mën a wàññi tariqa boobu bu yokkul tariqa bi du ko wàññi tariqa bi kon loolu amut. kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi rafetlu jëf di ñaaw ji nga xam ne moom lañ def Cheikh Omar Diagne war nañ xoolaat seen pas-pas te it nag réew mi ku fi waxul dëgg wax fi leneen. gis naa ba coow li amee ba tey am na ci ñoo xam ne seeni position da ngay xool rek xam ne ñii am na lu ñuy suuraale gis nga nag dëgg bu xasee jóg ku dut yàlla sa borom ak lu dëppook sa diine amul dara lu la ci war a intéressé bul xool lu neex waa tariqa bi wala lu neex waa tariqa bi mais waxal dëgg te yàlla rek tax mais dañ ci gis ñoo xam ne bañ diaboliser nañ Cheikh Omar Diagne ba jàpp ni noonu benn tariqa la moo tax position yi ñu waroon am dëgg ci dimbali ak taxawu Cheikh Omar Diagne sa dafa des loolu ku dawal say bët nga xam ko. beneen bi mooy Cheikh Omar Diagne li muy xeex ak li nga xam ne moom lay wax ci tariqa yi ku dawal sa bët nga gis ko loolu day dépendre ci nga nangu dëgg wala nga bañ dëgg waaye ku xool ci yi muy wax yu gën a bëri ci tariqa yi boo xoolee da nga koy gis te loolu waxu ko ngir bañ tariqa yi waaye day dénoncer mbir yi nga xam ne moom moo nekk ci tariqa yi te jaarul yoon te ñun ñëpp ñu teg ci suñuy bët coow li ci jiitu rek mooy coow lu amoon diggante mag benn kilifa bu mag fii ci réew mi mais kooku ba mu waxee wax joo xam ne alquran daf ko weddi sunna weddi ko xataa sëriñ ba muy askanaloo sa dafa weddi wax jooju noonu kooku ku sa pas-pas rafet bu Cheikh Omar Diagne taxawee ne waa jooju lu mu wax du dëgg wérul da nga cee war a ànd ak moom nga bañ a jiital ay diw sama tariqa la bokk wala sama sëriñ la loolu du xam-xam. kon nag te Cheikh Omar Diagne am joteel ñii nga xam ne ñooy waa nguur gi
balaa ngaa xam ne daray tariqa ak daray diine ñoru leen mooy ña nga xam ne jàpp nañ ni dañoo joteeg Cheikh Omar Diagne wala Cheikh Omar Diagne da leen a tooñ mus nañ plainte Cheikh Omar Diagne ndax nee nañ lan dafay gotte ak seen waa tariqa wala dafa wax lu ñaaw ci seen waa tariqa mais plainte boobu fan la mujjee est-ce que taxaw nañ ci nam waree déedéet taxawuñ ci nam waree waaye keroog ba mu tuddee Djibril War ne ci ñi nga xam ne ñooy dooleel góor jigéen wala ñuy défendre góor jigéen ñi ci la bokk ba am baat bu mu ko taxé keroog nga gis waa nguur gi taxaw def seen li nga xam ne moom lañ bëgg ci moom yow nag nga nekk nit ku waye di lool boo wayoon nga xelu nga war a xam ne ñii lii ñuy def jaay doole la waaye du xam-xam waaye teguñu ko ci dëgg it waaye au contraire da ngaa dem di ànd ak ñoom di rafetlu jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom lañ def Cheikh Omar Diagne bu ëllëgee mën nañ ko def sa mbokk wala sax def nañ ko say mbokk yu dul jeex moo tax toujours nañuy xoolaat mbir yi nañuy xoolaat noone li nga xam ne ci la ñuy noonu nit ñi fan lay tegu Cheikh Omar Diagne mutasawifa la ku ne dégg na mu koy wax lu dul benn lu dul ñaar te la preuve lu ciy wan ni liy wan gars yi ak liy weddi ñi nga xam ne dañuy faral di wax ne Cheikh Omar Diagne dafa noonu tariqa muridiyya wala dafa noonu beneen tariqa lu koy weddi surtout tariqa muridiyya li koy weddi mooy vidéo bii nga xam ne muy vidéo boo xam ne aslan ñun rafetluñ ko ndax du yoon nit ki nekk prison ñu koy filmer te boo xoolee mbir bi nu mu demee ab détenu moom defu ko ndax détenu yi duñ faral di yor téléphone bu dee ab garde pénitentiaire moo ko def ku ne xam ne ni yoon war na dal ci kawam loolu du yoon waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba bañ filmer Cheikh Omar Diagne ci anam bu gën a sell bu gën a rafet lañ ko filmer mooy lan dañ ko filmer mu toog di déglu ay kuréelu xasaay ñi nga xam ne ñu ngi jàng xasida Serigne Touba yi kon ñi doon taxaw naan Cheikh Omar Diagne dafa noonu yoonu murid ku ne xam ne ni prison rëbës bi façon daayira ak façon daayira bu ne dafay am ak ay kuréel yu ne dafay am waaye lan moo tax Cheikh Omar Diagne préféré tam toog di déglu xasida Serigne Touba yi te pourtant ñi nekk ci biti tey dañ doon wax ni noonu Serigne Touba la kon loolu vidéo bi nga xam ne diabolise la ci ñenn ñi jublu vidéo bi weddi na loolu kon mbokk yi nañ indiwaat suñu xel yi te xam ne gis nga parti yii nii bu mu dox suñu diggante ak jàmm yi dox suñu diggante ak suñu mbokkoo gi dox suñu diggante yoon yi warul ñëw pour xàjjaleñu wax dëgg ci ab yoon warul tax ay nit noonoo la ñun ñëpp ku ca nekk kër ga nga nekk boo ca gisee lu jaaduwul da nga ko war a dénoncer ba ñëpp xam ne lii jaaduwul bokkul ci yoon wi borom yoon wi wootewul lii Cheikh Omar Diagne ku ne xam ne ni taxawaayam ci yooyu la léeg-léeg nag wax ji mu am ci koo xam ne dina dëpp ak moom ci façon bi muy waxee am ci koo xam ne du dëpp ak moom façon bi muy waxee waaye loolu warul tax nga noonu ko ba bu amee ndogal bu dal ci kawam nga ciy kontaan loolu képp ku koy def war nga xoolaat sa pas-pas man de maa ngi war ci yàlla ne giñ naa ci yàlla ne Cheikh Ahmadou Bamba bu ñëwaatoon ci jamono dégg Cheikh Omar Diagne di wax lii ci tariqa bi lépp la ci jubut da koy jubbanti waaye du ko jàppal benn nooneel ndax kooku nee na bu leen noonoo kenn koo xam ne laa ilaha illallah mu génn ci gémmiñam kon ñii di woote woo ay taalibe jàpp naa ne duñu ay taalibe waaye ay ma réeraloo lañ ndax lii dal Cheikh Omar Diagne tey képp koo xam ne da nga ciy kontaan wala naan tariqa sàngam la doon wax lii ñaw nangam sàngam yëgoo li nga xam ne moom la sa sëriñ woote ab jullit rawatina ab mutasawifa xolam dafa war a laab warul jàppal kenn xol keñaan Serigne Touba mi jéggal ba jéggal ay noonam kooku yaakaar naa ay wax yi sew yi du ci toppante kenn kon nañ xoolaat bu baax li ñuy wax nañ xoolaat bu baax fi ñuy teg suñu nooneel yeeg suñu mbañante yi amul sens amul solo nit ki booy bëgg na nga bëgg te yàlla tax booy wax dëgg na nga wax dëgg te yàlla tax booy contre na nga contre te yàlla tax waaye bu ko teg sa bànneexu bakkan Cheikh Omar Diagne ku ne xam na ko ci défendre lu baax xeex lu bon ku ne xam na ko ci feeñal xam-xam bëri na kuy wax ci télé wala ci rajo Cheikh Omar Diagne la muy wax ci ay live am di ko wax ci téléphone am moo ëpp njëriñ foofu la ngay wax bëri na ku nekk ci ab tariqa Cheikh Omar Diagne gën la xam yoonu tariqa gën la xam sartu tariqa bi gën la xam yi nga xam ne moo aju ci tariqa bi te ku bëri xam-xam la ku baax la ku tabale ci xam-xamam loolu ñëpp dañ ko koy seedal kon xeex bi ngir yàlla wa rasuuli nañu xam ne nguur gi moom benn message rek laa leen di lancé mooy li may faral di wax rek te ma koy faral di bind lu bëri mooy mun ngeen tëj waxkatu dëgg waaye mënoo leen tëj dëgg gis nga Cheikh Omar Diagne kenn la ci ay junni nit yu mel ni moom te incha allahu rabbi di ngeen ko gis di ngeen xam ne kon Cheikh Omar Diagne la mu doon xeex bëri na ay ndaw yi ñëw ak ay mag ñoo xam ne combat boobu lañ porté te fas yéene jaay seen bakkan ci combat boobu noonu ndax suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digle kon nag beneen message bi may lancé mooy suñu mbokku taalibe yi nañu xam ne Cheikh Omar Diagne du noonu Serigne Touba du noonu Mouride dafa am ay position yu personnel yoo xam ne daf cee wuteeg yenn mbokk yi position yooyu nag mun nga ko dajji ci xam-xam comme ni ko yenn mbokk yi di waxee waaye waroo ko dajji ci ab nooneel wala ab mbañeel Cheikh Omar Diagne du noonu Serigne Touba ñun gënoo leen ñoo bëgg Serigne Touba gënoo leen ñoo xam Serigne Touba Cheikh Omar Diagne wuteeg moom tariqa wala wuteeg moom position warul tax ñu noonoo ko te da nga ciy gis ci réseaux sociaux yi boo génnee di défendre Cheikh Omar Diagne sax ñenn ñi taxaw di la noonoo loolu seetlu nañ ko fan yi ku ci mel ne oustaz Makhtar Sarr gis nañ ñu bëri ñu ngi koy sànni xeer
ñu bëri ñu ngi koy diingat ndax lan position bi mu am ak défendre bi muy défendre Cheikh Omar Diagne te pourtant moom léeg-léeg mu wuteeg Cheikh Omar Diagne ci ay position waaye xam na ni Cheikh Omar Diagne xeex bii ni di xeexam moom ak murit wala moom ak tijaan yi waaye xeex ak moom ak góor jigéen yi la xeexam moom ak ñi nga xam ne ñooy défendre góor jigéen ñi la kon nag nañ bàyyi xel bu baax ci loolu noonu te fa nga xamee ne Cheikh Omar Diagne ku digne la ku am mérite la mooy keroog ba mu demee ba gis ni mbokk yi ñu ngi jaawatle combat personnel am ak combat ànd sàmm jikko yi dafa démissionné ci ànd sàmm jikko yi ngir setal seen der continuer ca lam nekkoon kon kooku tey ku taxaw di ko seetaan wala nga koy yéene li nga xam ne moo ko dal dañuy xam ne yëgoo kon nag nañ indiwaat si xel bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy wax wala moom la ñuy def di ñaan yàlla Cheikh Omar Diagne suñu borom subhanahu wa taala génne ko fi nga xam ne foofu la nekk moom ak mboolem li ñu fa teg te tooñ leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu